asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw ñeenti fan ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmmu di juróomeelu weer ci atub junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre ci atub ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñeenti fan bokkul ci li muy fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere watandiku moom gaaw mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaban naar rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaban naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na budul woon ak bañ a sonal sama xeet wala bañ a sonal nit ñi kon ma digal leen ñuy soccu ci waxtu julli wu ne xadis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lawla an ashuqa ala ummati aw ala annaasi la amartuhum bisiwaaki maa kulli salaa rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtu na dana tàbbi 5h52 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar tisbaar 13h18 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett timis 18h37 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar gee 19h48 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h06 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili di so 18h33 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen